ñett yi bokk na si lii gën a mën a sonal entrepreneur yi ak koo xamante ne bëgg na tàmmali projet ci mbirum entrepreneuriat bi jiitu mooy am xel ñaar boo xamante ne da ngay xalaat tout le temps. beneen bi mooy ragal ne sama noon yi dañ may reetaan wala ragal ne mun na am dinaa ci am pertement ak lu mel noonu. ñetteel bi mooy jàpp di xaar rek ba pare xalaat ne yow pareegoo tout le temps yaa ngi dëkk ci préparation boo xamante ne day tax ba doo am fitu tàmbali. salaamaaleykum, maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. bu dee da nga nekk koo xamante ne da ngay faral di am xel ñaar lii gën a mën a faj xel ñaar ci mbirum entrepreneuriat mooy tàmbali ak li nga xamante ne moom moo la wóor. boo seetee dëggantaan di nga gis ne mën na am na loo xamante ne yaa ngi siy am xel ñaar waaye am na lu ndaw loo xamante ne wóor na la. léegi li lay dimbali mooy chaque jour bés bu jot nga def lu tuuti ci li nga xamante ne moom wóor na la. loolu boo koy faral di def loolu moo lay dimbali di nga ci am jàngat te di nga gis ne chaque jour li nga xam wala chaque jour li nga xamante ne wóor na la yokku na ci lu ndaw. beneen bi nga xamante ne mooy sonal entrepreneur yi mooy ragal. boo bëggee dekk ci mbirum entrepreneuriat da ngay xam ne risque daf si bokk te gëm naa ne àdduna bi boo bëggee avancer il faut que ngay am fitu def yenn action yi. ndaxte boo ragalee risque doo avancer boo ragalee risque ci lii la wóor ak situation bi nga toll rek moom mooy foofu ngay dëkk. donc bu dee yow tey jii nii yaa ngi ragal ne boo dugalee sa xaalis li lay dimbali foofu mooy nga tàmbali ak lu ndaw loolu tàmbali ci risque bu ndaw boo xamante ni mën nga ne même su ma ñàkkee du ma ñàkk loo xamante ni dafay rëy carrément. léegi booy faral di teg ay action ci ndànk-ndànk loolu moo lay yokk fit ba ëllëg nga mën a dem ci loo xamante ni moom moo gën a yaatu. beneen bi tamit di tere ay entrepreneur yu bëri ñu tàmbali mooy ragal ñeneen ñi nan lañ may xoolee ragal ñeneen ñi nan lañ may gisee. bu dee da nga nar a dund ci sa àdduna di xalaat ci loo bëgg def rek ñeneen ñi nañ lañ may xoolee wala ñeneen ñi nañ lañ may gisee doo mus a avancer boo yeboo yow toog rek bañ a def dara ndaxte loolu kenn mënul am contrôle ci nit ñi nan lañ lay gisee ak nit ñi nan lañ lay xoolee. beneen bi moom bi mujj mooy di xaar ba pare. amul kenn koo xamante ne tekki na tey nekkoon koo xamante ne bu muy tàmbali dafa newoon dafay xaar ba pare. ak loo pare di nga gis ne bés boo tàmbalee nga dem ba ci kanam fileex benn at ñaari at ñetti at di nga seetlu ne ak lépp li nga xalaatoon ne pare nga bi nga tàmbalee am na ay jàngat yu bari yoo xamante ne am na si ci ngay door a xam ne dëggantaan pareegoo woon. kon lii wóor foofu mooy tàmmaleel fii nga toll tàmmaleel ak li nga am ba pare ndànk-ndànk ngay jëm kanam. maa ngi leen di wax ba dimanche prochain incha allah pour prochain épisode VSD Mina Pro.